assalamualaikum wa sénégal émission li fi sénégal dal dina ñëwaat fi ci HLM ñu dal di ñëw ci bitik bi nga xamni karkal la bitik bu yandi bi ñu dugg ñu wax ni suñu tonto ñu lay nuyu wa ma ngi leen di fay ma ngi leen di fay bu baaxa baaxa baax yeen ñëpp yeen ni yeen wa ira tv ñu ñu respecté yi nga xamni ñu koy sétan yi nga xamni ñëpp dans du monde entier nga xamni ñu koy suñu koy xol ñëpp ma ngi leen di bu baax baax ñu ko accepté wa tonto ñu dal di ñëw fi tay fekk fi ngay jaay ay cheveux yu baax yi nga xamni xalé jigéen ni soxla nañ ko muy diw ak lu way bëgg rek ñu bëgg nga wax ñu la rek la ngay jaay fi ci biir bitik bi waaw fi nak mom vraiment moy jambour cosmétique bengue frère marché la 5 chez bayne de bay boy ñu fi dal bu fekke da nga bëgg qualité cheveux yu baax yo xamni ni vraiment bëgg la ci defal ba baax parce que so ñewé bu dé longueur bu nek bogo bëgg amna fi bu gudd bu gatt amna fi waaw bu fekke da nga bëgg friser da nga bëgg semi ondulé wala red yépp amna bonay bañ téré aussi téré gi aussi yépp amna amna ko carré amna red amna frisé amna yépp quoi voilà bagage yépp ñu ñu lañ di won bon fi dal bo ñu mom yépp bu dé cheveux yi waaw voilà manam xéttu diw tam lu way bëgg rek amna fi waaw xéttu diw aussi parce que bobu mo gën am solo tout parce que produit cosmétique wam na xam nga ko utiliser xam nga ko utiliser wala ñu dem ci koy jaay su koy jaay xam nga ñu jaay moy def mais su fekkee da nga gën a utiliser produit cosmétique te bëgg xam noo ko utiliser ya xam muy defar sa yaram dumay leeral ci duko yàq wala sa yaram yàq woon nga bëgg mu defar soo ñëwee da nga la conseil li nga xam ne moom nga war a jël pour sa der hydraté waat nourrir ñëwaat pour Fatima de la peau bi nga xam xeesal bi existant daf koo defoon pour ma dégager loolu sama produit cosmétique yi am na ci loo xam ne dañ ko defar pour loolu. Bon nit ñi nag ñu déggee produit cosmétique seen xel lay dem ci problème xeesal rek non c'est pas ça cosmétique dafa am hydratation ak nourrissant parce que bébé bi jogu juddi soxla na cosmétique ku góor soxla na cosmétique ku jigéen ki xeesalul soxla na cosmétique ñu xeesal soxla ko mais il faut ñu xam nag yan façon type de cosmétique moo am bi ci gën a am solo daal mooy ki nga xam ne dafa diw ailleurs ba am problème ko ba poo bi fekk la si sax bi yàq ko sonal ko soo ñëwee man danaa la ko conseil teg la ci yoon boo xam ne nii dinaa indiwaat te der normal mu leer bu yem même indiwaat ko mu der normal mu leer waat normal loolu am na solo waaw loolu am na solo tonto bu sa yaram yàq ko boo ñëwee dina la encouragé wax la li nga xam ne moom nga war a jël nga daal di koy diwoo rek sa yaram daal di ñëwaat daal di noyyi loolu day am solo ñu gis fi produit yi gis nañ ci tamit cheveux yi nga xam ne rouge yi fi meuve ngi fi blanc mi ngi fi couleur boo bëgg daal mi ngi fi ndam lëndër boo bëgg mi ngi toog ñuy wax ni nag tonto nga daal di wax prix yi baa cher après nag ba joxe sa numéro téléphone waa prix nag moom moo cheru nag parce que léegi ñun comme dañuy jaay sur place bëgg clientèle bi xam ko utiliser ko bon te du metti ci ñoom loolu kenn xam ne aussi dañu nekk dans un pays sous développé moo tax daanaka affaire dañ ko yombal duñ ko cheeral tey boo xoolee tey mën nañ la jaay fi cheveux nga dem Europe mu gën pas cher fii te du taggat dafa gën a baax parce que dañuy wàññi teg ci lu yam pour jaay pour nit ñëpp mën cee jot noonu la demee moo tax prix yi soo ñëwee daal dana la ko oyofal moom vraiment à un bon prix quoi franchement waaw. Numéro téléphone tonton. Bon téléphone bi bon boo ñëwee bon te boo wootee 77 644 71 wala nga woote ci 70 103 95 09 fokk man may fay mbay mbay wala nga woote sama gérant bi nekk élage numéro téléphone boo ko wooyee élage muy 77 694 09 01 voilà fii ci marché HLM voilà Mbengue frère cher Mbaye Mbengue waaw Mbengue frère amatina solo ba tax na lu mel nii day am solo wax dëgg yàlla man dama bëgg li nga xamante ni luy defar yaram mu ngi fi cheveux yu baax yi mi ngi fi te parce que xam nañ ni corona bi dafa lëmbeem réew ba tax na wàññi na lépp kon nag gars yi daw leen ñëw fii ak ginnaaw suba ngeen defar seen tabaski mu daal di baax ku am yaram bu yàqu nag nga ñëw mu defar ko jaa ngeen jëf merci beaucoup.